وبعد فالتوحيد للقسمين منقسم فصار توحيدين فأول تكلم وثاني تعرف لا تنكرا بياني وذاك للعموم ينسب كما كان إلى الخصوص قد انتما وصاحب العموم ما تقدم في كلامنا كتابا نسما فهو الذي نصره الشنوسي شبت رسول ربي القدوس صلى وسلم إله وردي عليه عنه عد كل غرد أما الذي احتوى القصص فهو ما ناتي به أيضا هنا منتظما وجدته قد صنف الأحبار فيه دفاتر لها أسرار كشيخنا مجدد الغزالي وابن عطاء الله سي الكمال وشيخنا المختي سي الأنوار قوس الورى قطب الرحى المختار وشيخنا المفسر القرآني محمد المنصور للديماني وشيخنا خليفة المؤيد بالحق من رب الورى محمد وخيرهم من المشايخ الكرام جمعنا الله به يوم القيامة لكنما كتبهم للطول زاهد فيها جل هذا الجيل فاخترت استعانة بالوالي نظم الذي نصره اليداني لجمعه جميع مال السلف لكونه خاتمة التصوف Masaalikul Jinaan Masaalikul Jinaan gi Xalil Lo toje woon Grand Théâtre wa baaduhu bi dafa am ay way gàtt xel yoo xam ne neen duñ ko jàng ndax téere aju bi daala may muuñ rek ne ana ku leen ko wax ana ku leen wax ni téere aju bi daala te maanaam ñi leen ko wax da ñoom saa buñ bëggee toj ñoom ak kuuram la ñuy jël dëbb ba mu nokk riij ba mu mokk téere boobu moom daanaka képp koo xam si yaa ngi Sénégal gi nga xam ne ki ko bind fi la dëkk te jàngoo ko amoo aw lay xam-xam moom ku ko bëgg doo ragal jàng benn téere na xam-xam boo xam ne li sëñ bi wax rek samay tuhu Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraqahu daymaan is kullu ma nassa bihi fil xaatima la waxoon aati naati bi aydan huna muntazima sëñ bi dafa rotalaat rek ñooñu fa tudd Cheikh Makhtar Kunti sil Anwar ak imam Ghazali ibnu Ata Ilahi al Iskandari sëñ bi wax ci biir ay xam-xam yu wér a wér a wér yoo xam si mooy tax nit ki am dëgg-dëgg tawhid mooy tax mu xam lan mooy rububiyatu suñu borom bi ak uluhiyya ak lan mooy maqaamam ubudiyatu ñu ne duñ ko jàng ndax lan luy seen lay ñu naan la ay boo ko xoolee ñu ne nga cay gis ak yooyu ndax danga kaa jot a xool nga ko loolu kay njot la rek njot rek la mën a doon waaye yow xoolagoo ko jàngagoo ko loolu daal doy na waar daal yéeme na rek